سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله abul woon sax secret bi nekk ci tiru muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaquuti bayna al hajar. kon juddoom boobu la ñuy màggal. Ahmad Shawqi waxoon na ko ni wulidal huda wal kainaatu diyaa'un wa famu zamani fihi tabassumun wa sanaa'u wa ruuxu wal mala'u wal malaa'iku hawlahu liddiini wa dunya bihi bushraa'u. loolu la ko Ahmad Shawqi amiru shu'ara yi taggee woon. kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey lañ ko tuddee woon Muhammad muy juróom-ñaareelu bis bi mu ñëw doon yërmande ci ñun yàlla ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin dama laa yónni nga doon yërmande ñeel mbindeef bi. kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daal di koy tagg it ci jikko waaye it yàlla yaral ko boppam. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko yar mu doon ku bëri yërmande waaye it mu bëri lu muy jéggale. mu ne bu'istu bis sayfi wal liin fa wajadtu liina aqta'a min as-sayfi yàlla daf ma yónni ci lewet ak jaasi ma fekk lewet bi moo gën a ñëw jaasi bi ma yàlla jox sax. kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yar ci jikkoom. alawhu wa aatawhu utuwan fa lam yazal bi rifqin wa liinin murshidan kulla mubiqin waaye it ci lewetam googu la daal di jubalee képp ku noonu woon. ba ki jóge woon ca baadi yi dégg ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam turam ne kii de damay dem rek ray ko mu noppal bi benn yoon. mu ñëwee di dugg ci medinatul munawwar mu daje Umar ibnul Xattaab. Umar ne ko foo jëm mu ne damaa ñëw ray yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Umar mer ci loolu tee ko yeewut yóbbu ko ci jumaa ja. léegi ñuy xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ñu ne ko yow la ñuy xaar nga jox ñu ndigal ñu ray kii ndax nee na daa ñëwoon pour ray la. yonent bi xool leen ne est-ce que jox ngeen ko mu lekk ñu ne ko déedéet mu ne jox ngeen ko mu naan ñu ne ko déedéet mu ne dem leen rattal ko ci gëléem yi ngeen ñëw jox ko mu naan. ñu jox ko soow mu naan ba biiram fees yonent bi ne ko damaa bëgg nga seede ni yàllaa ma yónni. mu ne yonent bi du ma la gëm ndaxte yàlla yónniwu la. yonent bi ne leen bàyyi leen ko mu dem. bi mu demee ba génn dëkk bi daal di ñëwaat sukk ci yonent bi ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka rasulullah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko lu tax yow sànq bi ma la nee gëmal yàlla gëmoo nga dem ba génn dëkk bi ñëwaat. mu ne sànq bu ma gëmoon yàlla dañ naan damaa ragal dee moo taxoon ma gëm waaye bi ma demee ba am xurriya am sama liberté bopp ma daal di gëm. ma xam ne léegi nag dëgg yow yaa yonent bi ndax ki amoon pouvoir ray la te dara du xew mu daal di lay jéggal kon kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. yàllaa ko yar ci jikko ji. kon loolu moo nekkoon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. biñ laajee suñu yaay Aïcha lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xulquhu alquran. kon alquran mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala am ñu borom xam-xam ñu ne jikko alquran mooy roy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy quranun yamshi ala wajhil ard. kon moom la arab yi teddee wala Quraysh ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay maamam liñ daan gis ci aada mooy nit dafay tedd ci teraangay baayam waaye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ gis koo xam ne say baay ak say maam yépp ci sa teddaange lañ tedd. comme naka arab de waxee woon kam abin qad ala bibnin zura sharafin kama ala bi rasulillahi adnaanu. bari na baay joo xam ne ci doomam la teddee comme ni banu adnaan teddee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci mbaaxam ba tey ci oyofam ci jikkoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na woote diine. ki ñuy wax Kaab mu bokk ak ki ñuy wax Jubayr daal di gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it ñoom seen famille ay woykat lañ loolu metti mbokkam Kaab li mbokkam Jubayr dem gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di ay woy daal di xas yonent bi daal di saaga saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi joxe ndigal ni fuñ gis Kaab nañ ko rey. moom Kaab di daan wax ni ala abligha anni Jubayran risalatan fa hallaka fi ma qulta wayhaka hallaka
mu ne ko saqaaka Abubakar ka'san rawiyatin fa anhalaka al-ma'mun minha wa 'allaka fa farakta asbab al-huda wa tabi'tahu ala ayyi shay'in wayba ghayraka dallaka mu ne ko kan moo may jotal lettre bi ci Jubayr ma wax ko ni li mu nekkee toroxtaane ñeel na ko Abubakar de nandal na la kaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di lay dollil yow de bàyyi nga yoonu jub daal di topp beneen yoon xoolal li Jubayr wax li Kaab wax Jubayr ne ko da ngaa bàyyi yoonu jub nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yëgul ni yonent bi moo nekk ci jub waaye it comme ñoom ay woykat lañ Jubayr daal di koy tontu moom it ci woy ne ko man mubligu kaabatan fa hal laka fi llati taluumu alayha batilan wa hiya ahzamu ila allahi lal uzza wala laata waxdahu ila yawmi la yanju wa laysa bi muflitin min annaasi illa tahirul qalbi muslimu mu ne kan moo may jotal sama lettre bi ci Jubayr maa wax ko lim may ŋàññi ñun jaamuwuñu laata jaamuwuñu uzza yàlla kenn képp la ñuy jaamu koo xam ne kenn du raw bi si yawmal qiyaama lu dul ni doon nga jullit bi yonent bi ne dañ ko rey mbokkam bindu ko lettre ne ko yonent bi mu ngi lay wër ne fuñ la jàpp rek nañ la rey moom Kaab mu daal di ñëw ba ci saxaaba yi gis ak Abubakar yi ne ko est-ce que gëm nga ni bu ma jéggaloo yonent bi dina ma jéggal Kaab ne ko Abubakar ne ko boo demee jéggalu yonent bi rek dina la jéggal mu ñëw woy yonent bi ci baana Suaad woy ko di woy Suaad ba mu ne inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufil hindi maslulun yonent bi ne ko déedéet waxal min suyufillahi maslulun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di summi maltu bi mu soloon daal di koy solal Kaab kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne nit mënta tedd ci àdduna ba egg ci teraangaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla nañ ko yàlla fayal sallallahu alayhi wa sallam ci xéewalam la li lépp amee te it yàlla def ko mu gën ci mbooleem yonent bi fi jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën xoolal Muusa alayhi salaam bi muy waxtaan ak borom bi subhanahu wa taala ci tuuri Siina fii la ko yàlla woo ne ko faxla'na alayka innaka bil waadi al muqaddasi tuwe yàlla ne ko simmil say dàll yaa ngi si xuru bu barkeel kon simmil say dàll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daal di koy rañaan mu jàll asamaan yi jàll kursi yu dem ba sidratul muntaha yàlla ne ko taaha dëggal fii ci kaw aras ci kaw kursi yu jarul ngay summi sa dàll kon xoolal garaat yi nu ñu ëppantee ba Cheikh Ibrahima nee na ko foofu fa ayna tuwa min za wa ayna kalimuhu wa ayna alladi naja wa masjiduhu lhuutu yow fii nga ñëw ba fii ana Muusa mi doon déyanteeg yàlla ca tuur Siina lañ ko waxoon na summi dàll yi yow ñëw nga ba fii ci sidratul muntaha yow ak say dàll kon loolu moo lay won ni garaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon مصطفى كزل وادي هذا سوى المصير سيصل الحاج مالنا إلى الأحمد وما أمر المولى خلعنا عليه مصطفى كزل وادي قل هذا سوى المصير kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam karaamaan yi ñoo gën a rëy taw wala karaamaan yi kenn xamul luñ toll moo tax it ku nekk day woy rek wala nga wax fi sa xam-xam yam nga dégg keneen wax ci yonent bi loo xamul ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkam ak yàlla dafa jiitu aalamu zahiriya bi dafa nekkoon ak yàlla laata aalam bi rasulun min al mawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama waaye nag ba ila yawmil abad dafay nekk ak yàlla subhanahu wa taala moo tax karaamaan yi duñ ci guddal mënuñ koo jeexal te waxtu bi dafa xat kon ñu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci màggaayam la yàlla wala ci amam la yàlla amalee lii lépp moom xam seen luxa bi ñu fooree ñu xam ne Muhammad saa yoo ko woowee rek tàgg nga ko ñu naan ko muzammam mu ne leen yaquluna lii muzammamun wa ana muhammadun ñu ngi toog naan ma muzammam te man maay Muhammad kon moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
tur boobu ci moom la yem moo tax Baye Niass wax na ni wa yakfiika madahan zaatuhu wa sifaatuhu muhammadu fi'lul hamdi min hamdi ahmadi mu ne doy na rek ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne ko muhammad ndax muhammad ñu ngi ko xottee ci turu yàlla bu ñu tuddee hamdu turu yàlla hamdu ci lañ xottee muhammad ci lañ xottee mahmud ci lañ xottee hamid ci lañ xottee ahmadu kon tur bu ne ak maqaama bi muy junj ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam وقد استثمل اسمه الشريف على 4 أحرف الهجاية لكل حرف منها مزية ومقام فالميم الأولى ما من نبي ولا رسول إلا هو خلق من نور طلعة البهية والحاء حميا لمن آمن واتبع ملته الحنيفية يا رسول الله فالميم الأخرى موي مفتاح رحمتي يوم عالم الأسرار الخفية فالدال الدعاء والشفاعة لأمتي يا رسول الله وقد استشمل اسمه الشريف على 4 أحرف الهجاية ميم حدن دل ميم دل محمد Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu yàlla moo ko ñi xam ni lépp luñ fi wax rek ak luñ fi def depuis si suba si ngoon ba si léegi lépp loo xam ne def nañ ko fi rek ñu ngi ko def ci turu xalifatul am li tariqatil qadiriya Cheikh mu Sidil Mokhtar mu am Cheikh Sidil Mokhtar mu am Cheikh bu Kunta mu am Cheikh Naam nga xam ni moom mooy al xalifatul am li tariqatil qadiriya yàlla yàlla guddal fanam te yàggal ko fi yàgg taxawal bis bi ci kanamam mu yàgg ñoo jiite te dañu ñaanal di ñu gunge wax dëgg yàlla nekkam fii suñu sag la ñun ñëpp ñun njabootu Kunta yi ñu ngi koy bégg bu baax a baax di nuyu porte parole bi Cheikh Al Khalifa mu Cheikh Moudou Abdallah ak ñu bokkal liggéey bi yëpp Serigne Pape Marème mu Serigne Mam bu mën ni mi nga xam ne moom lañ nekkal fii ci Maghreb ci ndigalam ci la ñuy defee yenn programme yi ñu ngi sant mboolem usra bi yëpp waa Ndiassane Ndang Nder Santhi Bouna Goyetu Chérif di ñaanal ñëpp kilifa yëpp yàlla nañ fi yàgg te wér assalaamu aleykum wa rahmatullah subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illa Allah